أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen suñu mbokk yu tedd yi waa Arparba man la Serigne Moustapha maa ngi dellu si rek di yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jaarale fu ma ko daan jaarale fa tabarakallahu gannaaw nuyu yépp nag ñi ngi dellu si rek ci suñu téere bu tedd boobu nga xam ne man maa ko tuddee làq jëriñu ñu koy wax Laxdari yu fa tabarakallahu tey nag téere bi mi ngi jàngale sunnay njàpp moo tax mu ne wa sunnanuhu sunnay njàpp xaslul yadayni mooy raxas sa ñaari loxo ilal kuwayni ba sa takku jara nag am na ñu ko xamul ndax loolu ca mag ña la woon waaye xam nañu lam xam nañu montre kon mën nañu wax ne takkukaayu montre wala ñu ne takkukaayu lam mu ne loolu raxas ki nga koy raxas sunna la ànda suru i fas ba ngay tàmbali ba nga commencé rek nga koy def boo ca jógee mu ne wal madatu ak galaxndiku mooy da ngay dugal ndox mi ci sa biir gémmiñ yëngal ko jël sa baaraam dawale ca côté ndeyjoor jël sa baaraam dawale sa côté càmmoñ yëngal génne kooku moom mooy liñ tuddee galaxndiku mu teg ci ne wal istinsaaqu ak sarax ndiku ñu ne sarax ndiku mooy lan mu ne mooy bi ngay dugal ndox mi ci sa biir bakkan kooku mooy sarax ndiku wal istinsaaru ak fiiru mooy nga génn ndox mi nga xam ne dugalal nga ko ci sa biir bakkan mu ne kooku sunna la mu teg ci ne waradul masku raxsi ak delloosi masa bopp bi ndax da nga demoon tak fa léegi na nga walbatiku bi nga walbatiku nag kooku sunna la mu teg ci ne wa masul usnayni masa sa ñaari nopp kooku tamit sunna la wa tajdiidul maa'i beesal ndox te beesal ndox bu ko waxee mooy bi nga masaaye nopp yi rek fa tabarakallahu maanaam bi nga masaayee sa bopp ba pare rek doo dem masa nopp yi da ngay laalaat ndox laalaat gi nga koy laalaat nag kooku nag moom la naan la kon sunna la mu teg ci ne wa tartiibu baynal faraidi ak toftale diggante farata ya mu ne kooku tamit sunna la kon mi ngi lay wax naan la farat sunnay njàpp xaslul yadayni ilal kuwayni ànda suru'i moo tax mu ne isastayxasa ahadukum min nawmihi fala yaxmis yadduhu fi l inaahi xata yaxsilaha salaasan fa innahu la yadri mu ne daal yow mi nga xam ne yaay raxas mu ne la ngay raxas sa ñaari loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne bi ndab li mi ngi ci sa wet nee na booy raxas loxo yi da nga koy raxas ñetti yoon googu nga koy raxas nag mu ne loola nekk na loo xam ne lii sunna la kon yooyu mu ne mu nekk loo xam ne lii na nga ko toppatoo kon daal dalay xamal ne la yow mi nga xam ne yaay njàpp daal mooy li nga xam ne jullit bi feek mi ngi koy def suñu boroom yàlla dana ko aar dana ko dimbale te lu mu bëgg a def dana ko def ndax boo jàppul doo mën a julli te boo jàppul doo mën a jàng alquran te boo jàppul doo mën a tudd benn turu yàlla te nag na ngeen xam ne turu yàlla du dofloo kenn waaye turu yàlla yow mi koy sikkar day fekk nga set te doo taq lenn set ga nag mooy sa wàllu yaram dafa war a set boo waree sangu set nga sangu set boo waree jàpp nga jàpp boo waree laab nga laab yooyu yëpp da nga ko war a def su ko defee tur yàlla woowu bu ñëwee mën laa jëriñ waaye beneen tur nag boo xam ne nekkul tur yàlla nag moom jamono bi nga koy jëfandikoo day fekk nga taq yaa ngi yore sobe war a sangu janaaba sangu wuloo janaaba tuur nga ndox war a siw defuloo ko fa tabarakallahu taq yooyu ngay def nag te diggante booba nga xam ne loola ngay def wàllu seytaane la
mooy tax nag la ngay bëgg ci wàllu seytaane di la ko jox te la ngay bëgg mooy wàllu àdduna muy wàllu alal wala muy wàllu leneen. kon ñi xam ne turu yàlla képp ku koy sikkar daal da nga war a set, da nga war a sell, da nga war a teewlu, da nga war a màggal sa boroom. te nag li xew ci jamono kenn xamatu ko, jamono la ci kaw kenn xamatu ko. suñu mag ñu baax ñi, suñu maam yu baax yi fa tabarakallahu boo masaan ñëw ci ñoom da nga leen daan fekk ci yiw, fekk leen ci barke, fekk leen ci teraanga, fekk leen ci loo xam ne fa tabarakallahu sutura boo xam ne kenn xamul nu mu toll. di gas ay teen, di tabax ay jàkka, di yóbbu ay nit Makka, di dundal ay njaboot yoo xam ne kenn xamul nu ñu toll. te képp koo xam ne nekk nga mbokk wala nga nekk dëkkandoo wala nga nekk leneen fa tabarakallahu soo ñëwee ci ñoom diis leen soxla ñu fajal la sa soxla. soo amee ngénte ñu ngénteel la, boo waree takk soxna ñu takkal la soxna, te dara mayu leen ko lu dul toog ca seen sijaada ya naan allahu akbar assalaamu aleykum, di jàng alquran, di bàyyi xel seen boroom. mooy jukki alquran yooyu ñu daan yore. léegi nag ñi bàyyi fi li fi mag ñi nekkee woon, te ku fi bàyyi li fi mag ñi nekkee woon rek ne la wóor na bàyyi nga, ne la wóor na jàpp nga seytaane moo lay téye. léegi koo gis nag fa tabarakallahu du jàng alquran, du def la mu war a def, te foo leen gis ñi ngi bëgg teraanga, foo leen gis ñi ngi dugg ci leneen, ñi ngi dugg ci sulmaaniya, dugg ci yéen yooyu yëpp nag tabarakallahu ñu teg ko ci suuf te jéem a dellu ci mag ñi lañu daan def ñi di ko def. daan bay, daan dunde, daan dem ci tool yi fa tabarakallah. gis ngeen arpar ba mag ñee ko yoroon suñ mag ñee ko yoroon fa tabarakallah. boo daan dem ci ku mel ne suñ maam Soose Njaay nga xam ne ndoxooy ba fa mu nekk fa tabarakallah lépp di ko fa fekk, waaye dafa nekkaloon yàlla nekkal ko. ndax boo nekkalee yàlla rek yàlla nekkal la, te yàlla nee na sama jaam ñi fii ak li ma leen sant ña nga ca rek man yàlla man it ma nekk ci ñoom. te man yàlla nag inna allaha la yuxayyiru maa bi xawmin xatta yuxayyiru maa bi anfusihim. man yàlla du ma soppi, du ma soppilu, te du ma soppeeku. doomu aadama kay mooy soppeeku. kon nañ jot na sëkk ñi dellu si waat, jot na sëkk ñi delluwaat ci mag ñi, jot na sëkk ñi delluwaat ca casaan la, jot na sëkk ñi delluwaat tabarakallahu. xam nga waa arpar ba li leen yàlla may ci ngëneel kenn xamul nu mu toll. ku mel ni suñu papa Maodo Ndiaye nga xam ne maam Soose dañu ko daan rang adduna bi yëpp, daan fa dem kilifa yëpp, rawatina fii ci Tiwaawan. xam naa fi kilifa yu bari yoo xam ne dafa daan jëflante ak ñoom, ñëpp di ko rang. arpar ba nag yàlla may leen ku mel ni papa Maodo di doomi maam Soose Ndiaye fa tabarakallahu. xam-xam ba, daraja ja, yar ba, teggin yi. papa Maodo buy wax da ngay dégg mu sóoraale yar, da ngay dégg xam-xamam am teggin, da nga dégg yooyu yëpp. te mi ngi nekk koo xam ne nga tàllal ko loxo rek ne ko papa ñaanal ma, mu ñaanal la sa aajo faju. nga ñëw loo ko sant mu defal la ko. ñu toog fi ñu toog. kon jot na sëkk ñu góorgóorluwaat, jot na sëkk ñu defaruwaat, jot na sëkk ñu delluwaat ci mag ñi. maa ngi leen di jégalu nag bu baax ci kàddu yooyu, di wax rek ne audio bi mi ngi gudd sax, njàngale bi rek lañ doon def, waaye loolu fi ñu toll la rek ci wàllu laab bi te mooy wàllu njàpp mi tabarakallahu. nga xam ne léegi ñëpp dañ ko tayal. fii mu nekk nii waxtu wu nekk booy julli war ngaa jàpp, yor bi war nga jàpp, booy tëdd war nga jàpp, booy liggéey war nga jàpp. yooyu yëpp fa tabarakallahu. te njàpp mu ci nekk am na lu mu àndal. booy raxas sa loxo li nga war a wax, booy raxas sa booy sarax ndiku li nga war a wax, booy galax ndiku li nga war a wax, ba ci massa bopp bi, ba ci yooyu yëpp benn bu ci nekk li nga war a wax. kooku nag amagun ci ndigal Pam Maodo rek waaw moo ci mën a joxe ndigal tabarakallahu. ñu ngi leen di jégalu bu baax ki leen doon defal waxtaan seen mbokk Serigne Moustapha. maa ngi leen di nuyu di leen baalu xaq bu baax te di leen jégalu tabarakallahu. maa ngi nuyu Oustaz Baba Silla, di nuyu Serigne Modou Gueye, di nuyu Oustaz Jabel tabarakallahu. di nuyu Oustaz yi fi nekk yëpp, seen liggéey rafet na, seen taxawaay rafet na macha allah. yan yàlla gën a dolli rafetal. Xaaji Taala Ajbira Alaaji Malik bu Kawlax, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen baalu xaq te di leen wax ne seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye di taalibe bi di ndongali tabarakallahu moo doon waxtaan ak yéen ci bisu alxames bi ci santaane bi nga xam ne moom la ñu sant ñi di ko def. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.